بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد وآله وصحبه وخديمه. بكي كن يوتي حديث جروم نيارل تاينك دنا نجل نياتي حديث نخ ياتي سسلو ييب دانيو غات بنوبي خاوا نرو اي معنى. وعنه جلنا نشي أبو سعيد الخضري، حديث بم إندون شكاو أبو سعيد الخضري دكو نتليون بيكي ساسيت موكو نتليوات موتارك مني. وعنه تاية إندي تروى أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال وعنا إن الدنيا نكادنا حلوة أجي نغلى خادرة تأجي نتغلى، وإن الله نك يالا تعالى كوانا مستخلفكم أجي ووتن لن في هاجمون فينظر تما يخول كيف تعملون نك نجيني جفه. فاتقوا واتدكوا لن الدنيا أدنى واتقوا تنين واتنكوا النساء جيجين. رواه مسلم. أبو سعيد الخدري يالنكو يالدو اللي قرم وانا يونتبي صلى الله عليه وسلم دعوهوني أدنى يالا دكو نيخال لول تي ظاهر ندخل كو لول ظاهر مرافت منيخ. واي نك يالا دولن في سخال دلن في بايين دي رك أبدير دي خولنا نوغين دي دف دلن نتو بخم دنين تخو تي جامكو ولا دنين ساقن رك با أدنى فابلين دخ سين ديغن تيك سين براو. أدنى نك نونو من نتخي ci zahir te neex day gawa fabbe nit lol ndax dara bu rafete ci zahir beut da koy sakku bu ko beut sakko bakkan top ci sakku bu ko defé dama adama nak danaka bu bayiwut xel deug deug faawu rek mu tabbi ca te bu tabbi ca aduna nona day dox digeunte mak boromam motax mu nekkon yalla mom du len fi saxal waye da len fi baye ndi rek doxol nan ngeen di def da ngay saggan ba aduna dox sen digante ak sen borom wala da ngay taxaw ci jamm ko mune nak na ngeen watandiku aduna aduna bum len wor mukk da ngay watandiku jigen nek sen pexek sen fitna jigen da bari pexek fitna ba mana yaqal nit ki ak diine mana dox digam ak borom nakon yar yoy dal na ngeen ko watandiku. Hadith ba jotop waxan Anas radiyallahu anhu أن النبي صلى الله عليه وسلم قال اللهم يا بوربي لا عيش ديرب دندو إلا عيش الآخرة درم يدندوك الآخرة. حديث بي متفق عليه. لا أنا سيالك يا الله دول لي غرم مونا يونتبي صلى الله عليه وسلم دا دون وقانتك بروم نيكو سا بروم دي خمناني ادنا بي دو اب دندو تخ موم num man di mel rek deud sax motax kon mom du ab dundu alakhira je dal nga xamne day sax dak ba faaw moy deug ab dundu waye aduna mom jappé wu ko ab dundu. Wa anhu jeul nañ ci Anas har rasulillah sallallahu alaihi wasallam qal yad ba'd la top al mayit new ba salasatun yat ahlu wat moy ay ñoñam wa maluhu ak alalam wa amaluhu ak jefam fayar jaawata mi delu isnaani ñaar waya baqaate des waahidun ben yar jaawu na delu ahluhu ay ñam wa maaluhu ak alalam waya baqaate mi des hamaluhu ay jeufam. Hadith bi it muttafaqun alayhi. Ana sit yalla ko yalla dole geureum mo ne yoonte bi sallallahu alayhi wa sallam da doon netali aduna ni mu ñaké wëlëré ak ni mu ñaké mata baña jox ab cieur daldi wax ne nit ki bu faato ri day melni ñatt yi dinañ ko top moy ay mbokam wa kërëm muy ben ak alalam. Alalam nak man na moy lañ koy jëndale ciangaay la ya ca top ya ko la ko ci top ak ay jëfam waye ñaar ñamam duñu dess ak mom dañuy deppat dañuy delu ay mbokam buñ ko dencé delu wat alalamit du ko top bu gibba melam day delu mbok ya mirage ko seddo ko len dal mom moy dess ak mom
duggamo ci bir bammi lan diko fetali moy jeufam kon jeuf rek mo takko hadith bobu kon yonnte bi sallallahu alaihi wasallam da bëgg soñu rek do ma adama bi mo nang ko sonu ci jeuf ju bax tax ginaaw alal ji nga xam nit ki da ci kër kër di sonu mu jaral ko lu ne mom du sax ak mom bis dana ñew re mu taggu mom tax taxamul sax kan le doon ay mbokam lu mu neexo neexo ak ñom du sax ak ñom du sax ak ñom di wey bis day ñew mu taggu ak ñom wet ci bammelam te dara rek moko fay wetali muy jëfam day jëf ci bax dal mom dong moko moy and ak mom ba ci bi bammel diko wetali kon bu dund warna baye xel lolu bu bax lepp lu man ci jëf ci bax rek tam bañ ci xeb dar mu diko jëf te yalla tax